والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله الذي جعل الصلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام. وأشهد أن لا إله إلا الله له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله نبيه وصفيه وقليله. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi gannaaw bu ñu leen nuyoo ziyaara leen, ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy suñ borom. adduna bi am na ku ko moom. bu ñu la waxee ku mu adduna bi waxal ne mooy yàlla. bu ñu la waxee kuy sa borom waxal ne mooy yàlla. kenn moomu la. yàlla mi la créé sa papa, créé sa maam, créé say maamaati maam, di leen jël te mënoo ci dara, kooku mooy yàlla. su ko neexee mu feebarloo mënoo ci dara, kooku mooy yàlla. su ko neexee nit riche yàlla xëy ñàkkal ko mënoo ci dara. su ko neexee nit ñàkk mu xëy richel ko mënoo ci dara, kooku mooy yàlla. kii indi preuve, indi nawet, indi noor, su ko neexee mu taw, su ko neexee mu arrêté taw bi mënoo ci dara. kon ñu ngi sant yàlla moomu te di sàkkoon ndimbandiku ci moom. koo dimbandikoo ku dul yàlla rek bés dana ñëw doo gis kooku. fekkee sa papa la bés dana ñëw paa bi du fi ne. bu dee sa nijaay la bés dana ñëw alal bi jeex wala moom mu jeex. kon yow yàlla ñu ngi sàkku ndimbal ci yow te gëm ne am nga ko. tey jéggalu yàlla dafa war, ndax yàlla mi la créé may la bakkan ngay noyyi, may la wërsëg, waxtu nga ne ci suufam si, waxtu ne nga di ko tooñ mu jàkkaarloo yow te gis na ko. kon yow yàlla ñu ngi lay jéggalu. xam nañ ne gis nañu waaye ay doomu aadama lañ matuñ. ñu ngi jéggalu ci rëcc yi nga xam ne danañ koy def te waruñu. ñuy jullit di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. sang buñ ko waxee mooy koo xam ne moo féete kaw. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul yàlla rek moo la féete kaw. sang mooy kuy jéggale te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam exemplaire la ci. sang mooy ki am xam-xam. Yonent bi rek la yàlla jox xam-xam boo xam ne mooy xam-xam bi aadama amoon ak xam-xam bu mas a wàcci mi ngi jógee koo ci xam-xam boobu. wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. ñu ne ci weer woo xam ne weeru Chaabaan la. Chaabaan après weeru koor mooy ñëw. kon ñi ngi waajal weeru koor. ñi ngi waajal weeru koor. ay xale rek li ci ëpp ay xale ñoo ne sama kalam. ku am fukki at ak juróom or war na la. ku géwéntu or war na la. ku xool sa poqataan mu sax karaw wala sa suuf mu sax karaw or war na la. or nag du lu ñuy caaxaanee parce que ponk la ci ponk yi. jumaa ji dafa am ay poto yu ko téye. 4 poto yi buñ ko samputoon mënuñoo tabax jumaa ji. kon islam dafa am ay ponk. or nag daf cee bokk. shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zaka wa sawmi ramadan. or weeru koor farata la. or weeru koor ci koo xam ne mat ngaa or. soo matutoo or nag ñi jàngal la ko. ñu jàngal la ko bu fekkee xale bi su ooree du ko wàññi dara bàyyi ko mu oor parce que da koy miinaale
su fekkee mag nga feebaroo duggoo ci 3e âge soo óorut rek yaa ngi xeex ak yàlla te kuy xeex ak yàlla kenn mun la àtte maa la ko wax óor jot feebaroo amoo ngant doo jigéen ju gis ngant waaye oyofal diine kese ci nga ko teg ma ne yaa ngi xeex ak yàlla te kuy xeex ak yàlla kenn mun la àtte kon te ñoo bañ a xeex ak yàlla nañ def li yàlla wax yàlla nee na nañ oor yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàllaa ko wax def naa oor mu nekk obligatoire ci yéen ñi nga xam ne gëm ngeen kon yàlla nee na ñi gëmul moom waxuma ak ñoom sama fuy yàlla nee na waxtu ak ñoom parce que xam na ne bu ne nañ oor tim ñoom duñu oor yàlla nee na ñi nga xam ne gëm nañ ko gëm nañ ne moo leen bind gëm nañ ne yàlla mooy fay ku def lu baax mu fay la yàlla nee na ñooñu maa ngi leen digal ñu oor yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum c'est pas la première fois yàlla di wax ne nañ oor xeet yi leen jiitu woon ñi ngi doon oor kon yéen xeet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam oor leen waaw lu tax nag yàlla ne la bàyyi lekk bàyyil naan 12 heures de temps 7 heures ba 7 heures wala 6 heures ba 7 heures mu ne la bàyyi lekk bàyyi naan ban njëriñ moo ci nekk or ban njëriñ la am yàlla mu ne la'allakum tattaqun pour nga téye kele bi la bëgg nga téye code bi pourquoi yow doo am code bi yow ñëpp am wifi amoo wifi parce que amoo code bi nee na or gi mooy tax nga am code bu ñëpp duggee nga dugg ah wala bu fekkee bëggoo am réseau yow bul or yàllaa ko wax de la'allakum tattaqun nee na ci weeru koor ci laa lay joxee kele boo xam ne caabi boo bëgg mu tijji ko boo ñàkkee yàlla wërsëgal la boo tiitee mu dalal sa xel ah soo fi bëggee yàgg mu yàggal la fi soo bëggee xam-xam di jàng mu may la nga am ay diplôme soo bëggee falu mu falu la yàlla nee na benn buntu rek soo ko ci jaaree mu may la ko mooy lan mu ne or soo ooree rek yàlla faj sa soxla yàllaa ko wax la'allakum tattaqun parce que nee na weeru koor soo koy oor moo lay yéegal ci ca kaw étage ba fi nga xam ne nii loo bëgg tijji rek yàlla mu ne ma tijji la ko parce que taqwa mooy xam-xam taqwa mooy koom-koom taqwa mooy wér taqwa mooy kaaraange taqwa mooy wilaayatu même ñi bëgg wilaaya sax yàlla nee na yàlla taqwa mooy indi wilaayatu alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun kon or da lay yëkkati daraja yow nekkal ci dëkk bi nag ñëpp di yëkkatiku yow doo yëkkatiku yow ah ñëpp di or yow ngay tànk ci ndaa yi di naan def ay sandwich ah yàlla gis yàlla moo la bind mu ne diw ak diw de topp nañ sama ndigal malaaka mi defal leen lii defal leen lii defal leen lii mu ne diw mu ne bàyyil parce que moom orutoon dama ne nii mu ne nii ah yow yaay uteeg yàlla yow yaay fexi uteeg yàlla ma ne yàlla dana wàccee ci réew problème parce que ñi war a wax ñoo noppi yàlla dana wàccee ci dëkk problème parce que ñi war a wax ñoo noppi waaye yàlla dana wàccee ci kër problème parce que ki war a wax moo noppi yow borom kër gi ci kër gi lu tax doo laaj soxna si ndax or na xale yi mbaa ñi ngi or xale yi mata or est-ce que ñi ngi or est-ce que yaa ngi contrôler loolu parce que yàlla mu ne fu nekk rek teg naa fa responsable li la war ci kër gi nag yàlla la ko wax wa amur ahlaka bi salaati du julli kese yàlla nee na digalal sa ñooñ ñu julli du julli kese digalal sa ñooñ lépp loo xam ne farata la ngay contrôler ndax ñi ngi koy def wala defuñ ko kon ñu ngi ci weeru màgg mooy Chaabaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan oor lu bëree bëri am na ñu ne tey mooy nisfu Chaabaan am na ñu ne suba la am na ñu ko oor démb nisfu Chaabaan mooy weer wi soo amee fukki fan ak juróom nee nañ boo ci ooree yàlla da lay jégal sa mbooleem bàkkaar yi weer wi ñu nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan oor lu bëri ci Chaabaan parce que nee na ci weer wi ci la malaaka mi di ñëw jël li nga liggéey yëpp ci at mi ci lu baax ak ci lu bon yéegal ko yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma bëgg suñu yéegal sama jëf yi fekk maa ngi oor ñu koy tuddee ci weeri nasaara mars am nañ ci ay qualité yu bëree bëri am na ñu ne jigéen ñee ko moom ndokkeel nañ leen parce que yàlla dafa teral jigéen 8 mars jigéen ñi dañ ko fonk nañ leen ci ndokkeel yàlla islam rek moo yëkkati jigéen gis nga tubaab yi ngeen gis ñu def ay organisé naan dañuy teral jigéen teraluñ jigéen dañ leen di nax islam moo teral jigéen ba tuddee ko saar islam moo teral jigéen ba ne la yow góor gi tabaxal kër jëndal kër tabax ko ba pare nekkal ci biir nag di wuti xaalis di indi di jox jigéen ji
moo tax ki wax barki démb ci miraas ne islaam dafa jox góor ñeent jox jigéen ñaar mu bëgg a critiquer xamut yàlla daf ne wa bimaa anfaqu min amwaalihim góor ñi ñooy financé ñu ne góor ak jigéen buñ jotee bu fekkee jox ma la joxoo ma góor gee tooñ parce que góor gi dañ ko teg ci kër gi muy nekk ministre finance xorom si jeex na nga làmp poos bala gi yàqu na nga làmp poos lii góor liñ ko tegee ci kër gi mooy muy làmp poos foofu nag waxtu woo fa jotee jigéen ji rek ñu ne yaa ko tooñ waaye su fekkee bàyyil jàppal ñu ne boobu jigéen jee toog parce que jigéen ji dafa war a dégg ndigal wa bimaa anfaqu min amwaalihim ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa góor ñi ñoo yore kaddu yi waaye nag du kaddu def li la neex de kaddu yërmaane kaddu gi foofu yërmaane lay firi teg nañ kafe gi benn kaase ci ne joxal soxna si mu naan ndax yërmaane ànd ngeen départ ci dëkk bi jëm Fatick benn valise ngeen téye jigéen la amul doole bàyyi teel yow góor gi loolu la yàlla di wax naan ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa maanaam jigéen dafa faible boo ko jekkoo baal ko loolu la yàlla namm ci ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa waaye namm ci góor ñi ñooy def li leen neex de def na la jigéen amul doole dafa faible boo ko jekkoo baal ko bu dee benn la bàyyi ko mu naan bu dee lu ngeen war a séddoo la na ko jëlal waaye nag moom sant nañ ko mu dégg ndigal moo tax yàlla tuddee leen saar ci alquran xanaa loolu doy na leen marché bi xanaa kañ sourate Nisaa waroon nañu cee waxtaan ba pare yàlla def ci ñoom beneen mbir ku baax rek ñoo la jur jigéen ñi ku baax rek ñoo la jur kon suñ toppee islam li mu defal jigéen dafay gudd pour xamal leen ne marché bi ñi ciy wax ñëpp ci islam rek lañ ko jëlee parce que yàlla moo ne innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitat wal sadiqina wal sadiqat wal sabirina wal sabirat wal qaashina wal qaashaat xoolal yàlla fu mu tuddee góor rek teg na fa jigéen fu mu tuddee góor rek teg na fa jigéen kon jigéen moo njëkk a participer ci lettre bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko commencé jox alquran mu ñëw ci xaare yaraax di ñëwaat ci kër gi moo tax danañ waxtaan ak soxna yi islam lu mu wax rek jàngale la ñëw tiit lool ci kër gi jaaxle soxna si ne ko waaw lan la mu ne ko mais fi may jaamoo yàlla am na lu ma fay fekk di ma tiital naan ma jàngal Xadija jigéen laay wax de jigéen moo njëkk a participer ci lettre bi ne ko yow yonent bi loo koy tontu mu ne ko mais dama naan ko du ma jàng man doonu ma jàng xaw ma jàng samay maam mu ne Xadijatu ne ko non réponse boobu baaxul changel yonent bi ne ko lu ma koy wax mu ne ko su la waxee ne jàngal laaj ko lu may jàng jàngal kañ lu may jàng moo tax jigéen moo njëkk a participer ci lettre ci alquran bi ndax mu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaat jibril ne ko jàngal mu ne ko lu may jàng mu ne ko iqra bismi rabbika llazi xalaq xanaa kon jigéen yàlla nee na nañu wax ak ñoom 8 mars bii dana ci ndokkeel jigéen ñi waaye danañ leen fàttali bëgg nañ jigéen yi nga xam ne dañuy mel ni Seyda Khadija Seyda Aïcha Seyda Khadija borom alal la woon jigéen ju riche yonent bi ñëw takk ko mu jël alalam yëpp jox ko yonent bi addiya waa Màkka ne kii mooy dof démb Khadija moo gën a riche tey moo gën a ñàkk Muhammad njabar na ko alalam yëpp jox na ko Muhammad Abdullah kii mooy dof mu indil alal ji yonent bi ne ko man daal sama alal la ngi nii gérel yaay góor gérel yëpp yonent bi ne ko non man baax na merci utal ma meew ak tàndarma ma dem fële di jaamu yàlla kon jigéen ba léegi exemple la ci société bi ci ay jigéen yoo xam ne jigéen yu baax lañ yoo xam ne daanaka participer nañ lu bëree bëri ci doomu aadama participer nañ lu bëree bëri ci doomu aadama jigéen mënuñ ko desal gannaaw bu ñu ko desalee gannaaw du baax de kër gi du neex de parce que njar yu baax yi moo tax basaa bi ak yooyu moo tax alquran di la wax nooy waxee ñoom ne la jigéen dañ koy kañ assemblée générale yi ñuy def islam mu ne dañ ko war def ci kër gi léegoo-léeg nga toog rek gisoo conférence de presse yi gars yi commencé def nii islam ne ci kër yi la war a njëkkee ana soxna si ana xale yi nga ne nga ne ko sa yaay jàmbaar la de bu taxutoon ak moom sa yaay jàmbaar la islam mu ne góor ñi ni ñuy wax mais jigéen kañ buy def te waxoo bu yàggee mu énervé ba pare islam waxaat la beneen affaire ne kenn du toroxal jigéen lu may layim ku yàlla rëbb bu dëgg mooy toroxal jigéen moo tax
yàlla di la jàngal toujours nooy amee jigéen mu ne wax ko wax bu dal bu tey nooy amee jigéen mu ne yërëmal nooy amee jigéen mu ne la su ngeen di xëccoo benn bàyyee ko parce que ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa pour nga wane sa bopp yow loolu lañ bëggoon wax ci weeru mars bi gannaaw gi ñu ngi leen di fàttali ne leen yéen a ngi jublu ci weer wu mag a mag weer wu mag weer wu yàlla fonk ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may wér bañ mën a màng weer yi ci niñ ko bëggee ak ni ko yàlla bëggee yéen a ngi ci réew moo xam ne réew mu am jàmm la réew mu dal la réew moo xam ne laajul nelaw kenn ku ne da ngaa war a xippi kenn ku ne da ngaa war a fexe dépendre sa bopp fexe xam yow xale bi mi am 15 ans fii ak 20 ans lan laay nekk fan laa bëgg a jëm lan laa war a defal sama papa mi sonn ci man ki ma jàngal lan laa war a participer ci dëkk bi man may kan ëllëg fii ak 5 ans tubaab day amee big ak fooy di bind naan man tey am naa 10 ans am naa 15 ans fii ak 20 ans lan laa am naa 30 ans fii ak 25 ans lan laa moo tax sa feuille de route il faut nga xool ko yow xoolal fi nga jëm xoolal sa bopp xoolal ni la yàlla teralee xoolal yaay kan xoolal loo war a def xoolal loo war a participer binduñ la pour sa bopp kese parce que ndox mi géej gi li muy màgg-màgg am jën du lekk jën yi ñeneen ñoo koy jëriñoo moo tax islam mu ne la doomu aadama bi dañ ko def pour mu jëriñ ñeneen soo jëriñul ñeneen bokkoo yow kese man kese yàlla nee na non sama diine du noonu ah parce que jant baa ngi nii li muy génnee du moom pour ñeneen la ndox mi li muy génnee pour ñeneen la yàlla ne dama bëgg yow nga wane sa bopp ci nit ñi loo def ci dëkk bi loo def ci nit ñi loo def ci sa papa loo def ci sa jabar ah loo def ci société bi mu laaj science laaj xel bu rëy a rëy ah moo tax toujours yi ngay déglu ci rajo yi di ko déglu ci télé yi bu ci tënku yow tënku ci li islam wax xam nga fan yëpp yéen a ngi dégg ñooñ àdduna ñi ngi xeex conférence de presse xëccoo yàlla ne la loolu yëpp neen la yàlla ne li ñuy xëccoo ni yëpp caaxaan la innama alxayaatu dunya lahwun wa laibun wa tafaaxuru wa takaasuru fi l amwaali wal awlaad yàllaa ko wax diw danañ ko tëj diw nangam diw dana jël lii diw pérénas yàlla ne loolu yëpp caaxaan la mais yàlla lu tax mu nekk caaxaan nga ne balaa yàgg tuuti dootu leen ko gisati nee na àdduna luy jeex la ñi koy xëccoo dañuy jeex li ñuy xëccoo dafay jeex kon yàlla lan moo am solo mu ne wala daarul axiratu yow jëfar ngir ëllëg kuy jëf ngir ëllëg nag da ngay jëf lu baax ki gën a gàtt xam-xam leer na la ne lu ñuy xëccoo rek baaxul parce que am na ci ñaar ñi parce que dëgg benn dëgg rek lay nekk moo tax islaam mu ne la kii xëccoo amul kersa kii xëccoo moom amul kersa parce que yow mii xëccoo boo amoon kersa tuuti am doylu da nga wax ne c'est pas l'appel kii xëccoo yow tim bu amoon kersa tuuti dana wax ne c'est pas l'appel kon yàlla mooy àtte yàlla mu ne kii xëccoo ak kii xëccoo moom ñoom ñaar ñu amul kersa te mu ne di islam nag kersa la iza lam tastahi fasna ma tasha su fekkee yow xëccoo jaral na la sa doomi réew di dee 14 personnes 8 mars bi passé am na wala amut loolu yëpp déggoo ci dara maanaam kersa gi jeex na léegi nag peuple bi la ñuy waxat peuple bi ñoo war a xam ñooy ñan naka la ñuy sécurité suñu bopp parce que waa ji sécurité wu la mais sécurité sa bopp yow gëmal yàlla gëmal yonent bi gëmal sa diine gëmal sa bopp nooy gëmee sa bopp parce que yàlla jox na la xel yàlla mu ne bàyyiwuma la lu ñu wax rek nga ne waaw déedéet bu ñu la 1 plus 1 égale 3 bañal parce que yàlla mu ne foofu laay xool sa xel mais boo xamul nga laajte 1 plus 1 gañ égale 2 la bu ñu la bëggee def 3 nga ne non non boo xamul bul yàkkamti signé nga laajte moo tax yàlla mu ne kenn du la defar lu may yow yaay defar sa bopp yow yaay defar sa bopp yow yaay préparé sa bopp yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke weer wi ñu ne weeru Shaabaan ci barke àjjuma ji te yaa wax ne fu mbooloo taxaw rek yërmaane la te kon tey bési nangu ñaan la bési yërmaane la yaa allahu yaa rabbi ñu ngi tàllal sa loxo di la ñaan ne la Sénégal a ngi nii yàlla ñu may jàmm ju xam ne jàmm la yaa allahu yaa rabbi Afrique ñu ngi lay ñaan yàlla ñu fay dégg jàmm yàlla ñu gis jàmm parce que nee nañ problème fekk yaa ngi koy dégg rek mu coow ci Mali ak Mauritanie ñi ngi waaj a xeex ñi ngi bindante ay lettre yàlla ñu ci yàlla musal yàlla na yàlla def jàmm ci réew yi ñu wër ci Afrique ak ci Asie ak ci Europe ak ci àdduna bi yëpp waaye yow yàlla ñu ngi lay ñaan
suñ dëkk bii di Njuujuuf yàlla na ñu may xaasa parce que yàlla ne yow yaay xaasal yàlla na ñu may xaasa ci dëkk bi ya allah ya rabbi yàlla na ñu may luñ lekk yàlla na ñu may luñ naan yàlla na ñu may xam-xam yàlla na ñu musal ci beekoor yàlla na ñu musal ci ñàkk nite yàlla na ñu may lépp loo xam ne yaa ngi koy mayee ci réew mi am nga ko mën nga ko yàlla na nga ko def yàlla nañu ko may te may koo xam ne bu ñëwee yàlla bu ñu bewloo ya allah ya rabbi yàlla ñu may yàlla boo ñu may boo xam ne bu ñëwee dañuy fàtte suñ diine koom-koom baax na waaye su fekkee yeggul ci xol bi ci bu amee ci loxo bi rek baax na mais bu yeggee ci xol bi rek baaxut ya allah ya rabbi yàlla boo ñu may loo xam ne daf ñuy sànq ñu ngi lay ñaan ci barke àjjuma ji ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga dimbale suñ gouvernement Sénégal yàlla nga dimbale suñ président yàlla nga ko may xam-xam yàlla nga ko may xel yàlla nga ko may fit parce que nit koo xam ne yow ci sa bopp yaa ne ko dénk naa la réew du caaxaan Sénégal Cheikh Amadou Bamba Sénégal Mame Hadji Malick Sénégal Maam Imaamullahi Sénégal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Sénégal nit ñu baax ñi Sénégal teranga Sénégal koom-koom loolu teeku du caaxaan moo tax ya allahu ya rabbi ñu ngi leen ñaan responsabilité boobu yàlla boo ñu ci rusloo ya allahu ya rabbi yàlla na ñu may ndam yoo xam ne nii dañuy jàkkaarloog moom ba Sénégal bu nekk dina yëg ne maa ngi ci sama réew mais citoyen la yàlla buñ tiit suñu réew soo demee ci américain dañ naan la I am citizen mooy lan maa ngi sama kër waaye tiituma parce que boo duggee sa kër bokkul ak boo nekkee kër jàmbur kon sa kër boo fa tiitee problème am na ya allahu ya rabbi yàlla nañ yëg dëgg ne ñu ngi suñu réew waaye tiituñ ñu ngi suñu réew waaye nit yi politiciens yi pétti bi wuñ ñu suñu ubbee rajo ñu ngi tiit bu ñu ubbee télé ñu ngi tiit bu ñu dégloo information ya allahu ya rabbi jikko boobu naqari nañu yàlla na nga ko arrêté ci sa doole ya allahu ya rabbi yàlla na ñu may réew moo xam ne ni tubaab di wax bien-être ki nekk fii ak ki nekk Dakar ñooy bokk am ci réew moom kenn ku ne da nga yëg sa bopp ci réew mi ne maa ngi sama réew waaye sama droit kenn du ko foqar ñi maa ngi ci sama réew waaye fekk maa ngi respecté charte réew mi kenn mënu maa jalgati maa ngi sama réew waaye kenn du lekk bàyyi ma maa ngi sama réew waaye kenn du séddoo bàyyi ma maa ngi ci sama réew waaye yëg naa ne maa ngi ci réew moo xam ne réew mu maanu la ya allahu ya rabbi yaa wax ne maanu du mën a am lu may mu jógee ci yow yàlla na ñu may réew moo xam ne réew mu maanu lay nekk réew mu dal lay nekk réew mu am koom-koom lay nekk réew moo xam ne xam-xam dafay tasaaroo wax nañu àjjuma heure yi nangu ñaan la surtout àjjuma bii nga xam ne mooy nisfu Shaabaan na ngeen ñaan yàlla te bu leen fàttee seen njaboot bu leen fàttee seen i jabar bu leen fàttee seen bopp parce que yàlla nee na waxal li nga bugg waxal li nga bugg yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum même buñ ne naan nga noppi nii rek da nga ñaanaale waaye waxal li nga bugg kon nañ ñaan yàlla te óolu ne yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وسلس بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. ñu suñ dëkk bii di Njuujuuf yàlla may ñu fi ndam may ñu fi tawfiix ñu yëkkati ay kàddu ngërmaane ci suñ frère ak kàddu ndokkeel ci monsieur le maire bi nga xam ne yàlla dénk nañu ko ndax ut am yombut waaye nee nañ ko am rek dañ laa jàppale moo tax ñuy sant waa dëkk bi ndax tànn nañ seen doomi réew tànn nañ seen doomi dëkk moom amul ndam yéen a am ndam moo tax ma ne que imam da laa leen remercier ndax fal ngeen ki ngeen war a fal ñu ngi koy remercier di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla
di ñaan yàlla mu may ko xel mu dal bu mu liggéeyee di ñaan yàlla lépp lu baaxutoon mu baax lépp lu ngeen ñàkkoon am ko ci moom yàlla dëppale leen may ko ndam may ko tawfiix di ko gërëm beneen gërmaane boo xam ne tàmbali na ko ci jumaa ji ma bëgg ñëpp ñaanal ko ci mu am ci ndam xam ngeen ne jumaa ji changé na ndax boo génnee ci tableau bi gis nga ne yokku nañ école gis nga ne yokku nañ clinique waaye yokku nañ margo ak i douche te tàmbali na ko moom monsieur le maire Tamsir tàmbali na ko suuf si ngeen di gis ak 10 tonnes ciment ñëw na yàlla moo ne nañu wax jërëjëf la in shakartum la azidannakum yàlla ne na bu ngeen santee ma dolli leen ñi ngi sant yàlla ndax yàlla la neex waaye nag yàlla dafa am fu muy jaarale mbir yi sant président de la république ndax mooy kilifaam bu ko dimbaliwutoon du man lii di leen ñaanal yàlla ndax gannaaw ñi ngi gëstu diine di gëstu néegi yàlla yi di gëstu seen peuple ba leen defal loolu wax dëgg yàlla sant yàlla la kon ñi ngi ñaan ndaw ñi ak mag ñi ak xale yëpp ñu ñaanal ko yàlla mottilil ko bañ xool penc mii gis fi hôpital boo xam ne suñ bëggee faju duñ dem Fatick fii la ñuy fajoo yàlla mën na ko def ba am franco arabe boo xam ne dañuy jàng arabe jàng français jàng alquran te suñuy doomi dëkk ñoo koy jàngale yàlla mën na ko ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan projet bi yàlla na ko mottali ci barke mag ñi ci barke sujjóot bi nga xam ne ñu doon sujjóot ci barke shérif mii nga xam ne sët yonent bi sallallahu alayhi wasallam la maa ngi ànd ak gan goo xam ne sëti Cheikh Saabu la Sadbu sët yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bu ngeen gisee toujours bu mu fi indi nit ñu baax ñi yàlla moo ne inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin yàlla nee na am na ñoo xam ne tànn naa leen suñ nokkee ngeen nokki yàlla jéggal leen barke am na te ñu ngi koy sàkku Cheikh Amadou Bamba li ko barkeel ba léegi boo ne Mbàkke ñu ne iskay dafa liggéeyal yàlla bu ñu am complexe nañ ko nangu boo demee Nigéria kii Niger la jógee Nigéria dagg bee avion ñëw lu la indi mu ne damay ziyaare ci Bañes barke la dafa liggéeyal yàlla fay ko Maam Hadj Malick Sy xilaasu zahab li mu ci waxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla fay ko tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tëdd gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu ne ko yëkkati naa la maam Imaamulaay mi ñu doon màggal bërki démb ci Yoof toxal géej parce que dafa sujjóotal yàlla ba yàlla gërëm ko ku liggéeyu doo jël su bay jotee ku bay doo góof te képp kuy góof li nga bayoon rek ngay góof ma ne ñii dañoo liggéeyal yàlla kon nag barke am na moo tax fu ma gis ni ku baax ne ko ñëwal ñu dem ci dëkk ba nga daagu fa nit ñi gis la barke bi ni ci wàcc ci dëkk bi ndax fii soxla nañ fi barke ne nañ barke du jëm waaye lu nekk ñi xam ko yàlla na yàlla barkeel xale yi xale dëkk bii yàlla na yàlla barkeel leen ñu bëgg diine lañ xale yi ñu bëgg diine lañ yàlla na yàlla barkeel leen jigéen ñi yàlla na yàlla barkeel leen ñi bëgg a sëy yàlla na yàlla may leen sëy ñi bëgg liggéey yàlla na yàlla may leen liggéey mag ñi yàlla na yàlla guddal seen fan dëggal seen i ceen ci barke alquran dëkk bi yàlla na fi yàlla def jàmm ñu ngi leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal kante kaddu sant yàlla rek la woon yoo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk yëkkati di gërëm imaam ci taxawaayam ndax jiite yombut di jiite waxtu julli juróom ba àjjuma nga préparé ñëw suñuy takk sëy nga dem lu ñuy def nga dem loolu wax dëgg yàlla imaam ñu ngi la ci ñaanal yàlla dëgëral sa cër yàlla yokku la muñ yokku la ndam may la tawfiix ñu ngi gërëm notable yi dëkk bi yëpp chef de village ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla moom it taxawaayam ci dëkk bi macha allah rafet na di gërëm directeur Cheikh Ndiaye moom it taxawaayam rafet na ak képp koo xam ne mu ngi leen di dimbale ak ñaame jumaa ji ak képp koo xam ne am na foofu féetee waa dëkk bi te xamuma ko maa ngi ñaan yàlla mu féetee la fenn ci barke alquran karim ñu ngi leen di baalu di leen jéggalu di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziyaare yëpp di ziyaare ñëpp di ziyaare sëriñ bi ziyaare sërif bu mu àndal ndax dañoo wax ne sërif du caaxaan set yonante bi sallallahu alayhi wa sallam du caaxaan te moom indil nañu ay sërif yu bari ñu ñëw ci dëkk bi di ñu ñaanal waaye lu ñuy ñaan it ñu ngi koy gis sëriñ bi moom Mouhamed Niass moom ñu ngi lay ñaanal chaque jour mag góor ak jigéen ñu ñëpp ñu ngi lay ñaanal ndax lii yëpp yow yaa ko waral ndax mënoon nga ko def feneen waaye ñun daal amuñu sa pay yàlla projet yi ñu fi wax yëpp yàlla mi nga xam ne moo am doole moo mon yal na yàlla jàppale ñu
ba projet yi ñu fi nar a def yëpp ñu def ko fii ci dëkku Njuujuuf ci maqaama Ibrahima kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم بما رأت حجوم جلال جمالك وبما طاق العرش من بهاء كمالك وبمقاعد العز من عزك وبكرسيك وبعرشك ثابت الأركان يحل بينهم وبين من يريد ضرهم مسترا من أستارك الليل لا يزعزع عن رياحه ولا تنفذ في عمل الصباح يا شديد البطش يا قاربا على العرش صلى الله على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي